combat de la soirée ndeysaan Fils de Mbaye Gueye ak Tipo ndeysaan Fils de Mbaye Gueye ak Tipo arbitre sifflé na combat bi ñoom ñaar ndeysaan Fils de Mbaye Gueye ci bëna suuf léegi di la waatoo benn waaye ñaari mbëri ñoom ñaar dajeegunu ndeysaan ñu ngi la waatoo ñoom ñaar Fils de Mbaye Gueye ak Tipo ndeysaan mi ngi noonu premier combat de la soirée baa ngi noonu mbokk yi ndeysaan ñaari xale attention Fils de Mbaye Gueye jël na Tipo Fils de Mbaye Gueye door na ko suuf daan na ko kat appi daan na ko ndeysaan mi ngi noonu Fils de Mbaye Gueye daan na ko jël bu rëy ba amul benn werante ndeysaan mi ngi noonu jël ba rëy na mbokk yi premier combat baa ngi noonu doxoon si diggante Fils de Mbaye Gueye ak Tipo Fils de Mbaye Gueye daan na ko ay ca mi ngi noonu ara baa ngi woote waat deuxième combat bi ndeysaan mi ngi noonu mbër félicitation. waaw merci baay merci baay. waaw gis nga booy maa leen ëpp doole. man booy du ma seen morom barki Serigne Touba ñëwaguma sax mais su ma ñëwee rek mooy dàq. bilaay walaay Bébé Liss laa soxla na ñëw ñu bëre bu la dëgg barki Serigne Touba Mbacke booy yëpp maa leen mën. Bébé Liss na ñëw ñu bëre maa ko mën fuuf. bilaay walaay talay bandi amul te bandi sonal sa yaay la. bilaahi man la am bandi sonal sa yaay la. bilaay walaay. wax naa la dugg si restaurant commandé yaasa taxul maafe bon commandé yaasa taxul maafe bon mais cinéma bi ne Paris newul Ndakaaru fii balaa ngaa riigu foog nga raagu bilaay walaay talaay man pour laa dëgg bilaay pour laa dëgg si àll man villageois laa te villageois laa jiitaroo jaratu villageois mooy daw sama yaram bilaay walaay voilà booy maa leen mën wax naa la commencé gu ma waaw di sant Aliou Ba bu baax a baax waaw ku sa Aliou Ba maa ngi koy aw ma fayam yàlla ko yàlla defal li mu bëgg quoi waaw di nuyu sama boy ñoom ñëpp waaw di mbeng mborok yàlla ko yàlla may ndam combat am bii waaw noonu la demee Bébé Wolf moom mais fan lañ jóge laa bëgg booy pour lañ jógee ba fii billaahi walaay booy bu ñu laajte woon buñ ma doon woo ginnaaw màkk sa booy la ñuy ñëw billaahi waaw man maa ngi sant ñëpp daal xam nga rek boo limee da ngay juum waaw sama papa yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana waaw di wax sama yaay yàlla na ko fa yàlla bàyyi ba sa kanam a kanam sama mag tonton Baye Faat maa ngi koy sant bu baax a baax di sant ñoom Ngañ ñoom Ousseynou ak Assane waaw am na sama benn jàmbar waaw sama xarit waaw fi mu nekk yàlla na ko yàlla génneel waaw yi la baaba yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy ci kàttanu yàlla Siteu yàlla na ko yàlla def roi des arènes Siteu yàlla na ko yàlla def roi des arènes billaahi walaay jox ma sa numéro après ma envoyé lien noonu deuxième combat de la soirée Caatu Njambur ndeysaan ak Ndaamal Daaru ñoom ñaar ñu ngi xeex mbokk yi Caatu jël na ko ndeysaan daan na Ndaamal Daaru daan nañ ko jël ba rëy na xale bi dafa mobilisé jëlal ma loolu yow ah yow li prib dib la di prib dib la di ko jël ba ka ko jël sànni daan na ko jël bu rëy waaw yow man wool ma xale bi fi mu nekk ban écurie la ne noonu ndeysaan mi ngi waat naram defar juwaat xale la am na ñoo xamante ne bañ leen daanee seen premier combat kenn daanaatu leen am ñoo xam ne bañ daanee seen premier combat ba tey ñu ngi leen di daan mu ngi noonu loolu la lambo mel noonu mu ngay siisu ndeysaan siisu na ndeysaan